ba faw Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. sorteem bi nga xam ne moom la def laal na nag ay points yu bari noo jàngatee Cheikh Yérim ak waxtu wi mu génn ak ni mu génnee ak li nga xamante ni moom la wax kan la doon waxal lan mooy mbir yi daal noo jàngatee mbirum Cheikh Yérim. waaw maanaam mbirum Cheikh Yérim de maanaam mën naa wax ne mën naa ne amul solo su ko nit ñi jox. amul solo waaye am na solo. parce que da nga ciy wane rek dégaré bi leen maanaam da nga ci mën a jàngate lu bari daal ci aspect politique ak timing bi ñu nekk. waaye du lu am solo. du lu am solo parce que Yérim moom maanaam ñi muy nax léegi xam nañ ne da leen di nax. li muy nax xam nañ ne da leen di nax moom askan wi lay jéem a nax te askan wi moom moo tax keroog bi ma ko séenee mu solu keroog solut costume waaye ma nga sol ab yére bu bees la xaw ma bu kat yi ma ne tey de tur wuyu na borom ndax enveloppe ba sol na couleur bu enveloppe. waaw enveloppe bi. waaw maanaam Yérim askan wi ab enveloppe lañ ko jàppee. enveloppe lañ jàppee waaw Yérim ab enveloppe boo xam ne moom ab bataaxal lay def rek bu ñëwee yulli bataaxal bi delluwaat léegi nag moom xamut ne nit ñi ab enveloppe lañ ko jàppee. ab bataaxal la képp gis naa ko keroog mu ne xew di nuroo ko enveloppe ma ne ko waay mu lonkal ko enveloppe ab enveloppe la gis nga nag Yérim nag fii ne moom nit ñi maanaam keroog dem na xam nga mas ngaa gis nit yow ñi dalal ak nit naan ko ndax say wax ngay wax wala luñ la yónni ngay wax. say wax ngay wax wala luñ la yónni. wala luñ la yónni ngay wax. ah bon loolu la ko wax may mën a dóor laaj na ko Yérim naan ko samay wax ma ne ko déedéet ab enveloppe buy wax amut. enveloppe bu nekkee la ci biir la ca biiree wax waaye moom waxut. moom waxut waaw en tant que Yérim fii ne kenn xamuti xalaatam. liñ ko yónni rek lay wax. day dox yónnee. ab enveloppe la lu leer laa la wax. nit ñi xam nañ ko man ba ma toogee timis te ay boori timis seen ñu ne Ismaïla Madior moo publicité ne déglu leen Yérim ca émission ba day wax. waaw laa ne kon de courrier Ismaïla lay indi rek. courrier Ismaïla waaw. maak Omar mii ñoo toog ma ne ko kon tey jii dana waxati lu rëy loo xam ne bitim réew lay jógee ndax Ismaïla mooy ministre affaires étrangères. waaw te boo demee courrier la boo xam ne Ismaïla ko ci dugal naan xaar leen sama lettre bi ginnaaw timis dana wax dana ñëw ci yéen. xaar leen lettre bi. waaw léegi nag Ismaïla posté. daa posté waaw léegi nag bu ko defee nit ñi toog di xaar enveloppe bi léegi nag gis nga loolu sax dama ciy njëkk a taxaw gis naa Yérim ñu ne ko loo doon ci réew mi mu ne waaw gis nga man su ma amul woon nu ma toll ci réew mi biñ ma publicité kenn gis nga nit ñi niñ ma doon toppee. xam nga loolu sëñ Mansour Sy da cee waxoon ay wax maanaam dana yoow yi daa ñëw ci maam ji. waaw ne ko waa maam xanaa damaa nekk star mu ne ko lu tax mu ne ko fu ma romb ñu may tàccu mu ne ko waay doom boo xamoon tàccu yooyu. waaw da nga xam ne maanaam loolu jotewut ak star dara. waaw waaye Yérim nit ñi niñ koy toppee. moom comprendre lu ko. moo ko yow baayam. waaw xam nga nit ñi. Ousmane Sonko moo am doole. ci politique bari nit bari gone. waaw nit ñi xàmmee Yérim ci. ñi dàqañ ñeme yàlla moom sosal Ousmane Sonko lu teguwut fenn ñoom nag dañoo dem ba soppali seen bopp maanaam par exemple prisonnier bi toog ci biir kaso bi. waaw su ne ay man de xanaa président bi sax maa ko fépp maqaama man fu ma tourné dañ may xool dañ may topp dañ may garder. te man ñi may garder sax état leen di fay. waaw mën na koo jëlee aspect ne star la. waaye na xam ne rek dañ koo wóolatut ba di ko garder waaye nag du dañ koo fan ba di ko garder. waaw Yérim it maanaam nit ñi topp gi ñu ko topp nit ñi dañoo dem ba wóolatuñ ko. soppi seen bopp ay pénitencier def ko prisonnier te yëgu maanaam fu mu jëm ñu koy garder fu mu ne Yérim ma ngay wax rek gaa yi dañuy daw taxaw pour lu mu teel a wax gaa yi teel ko mën a dindi maanaam looloo ko booleeg nit ñi léegi nag moom ci biir doolee Sonko la nekk di dem te yëgu voilà léegi nag balaa moo xam ne moom du dara na essayé mu bind benn livre kaccat ci Sonko bañ koo tudd ci dara xool ba xam nu muy toll wala mu ne émission moom du ma koy defati du ma tuddati Sonko fenn. waaw mu xool ba xam ñaata vues lay am wala nan lay demee nga xam ne leer na nit ñi ne Yérim moom bàyyi naa sosal Sonko. waaw su ko bàyyee. mu yëg ne du dara ci nit ñi. Sonko moo am doole. gis nga président Macky Sall mii. dafa dem ba nekk ci biir maanaam feuille de route Sonko. fii ne ku waxal Sonko. lu bon. maanaam daal il faut nga wax ci Sonko. da ngay wax ci Sonko lu baax. mu woo la tëj la ngay wax ci Sonko lu bon mu woo la fal la. kon donc moom sax ci Sonko lay dox. ci Sonko moom mi ngi ci biir focus bi fii ne te yëgu ko. mi ngi focus. waaw am na ministre bu ñuy wax Antoine bu bees mi Antoine Mbengue. waaw dafa ñëw opinion la xaw ma ba seen émission boobu ñuy def RTS. waaw toog fa dajji Sonko Macky Sall woo ko def ko ministre ci même 2 semaines yi matu ko. waaw Macky Sall sax day focus fii ne. focus la waaw fii Sénégal ñëpp ay focus. maanaam kay focus ci gauche bi wala focus ci droite bi. Yérim nag daa bokk ci benn ci côté focus bi yaakaar ne moom la. mais focus bi la de. d'accord du ci moom loolu moom na njëkk a leer nañ. waaw loolu leer na.